يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدميث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. كي دادي كوي جاغلي لير ماندم سخنا امينا خمغا نيت كي بوكو ييرمول منو لو كا جيغال تي لو وير soko jéggalut mënu lo ka neexal motax na yalla xamné limi def ni mom rek lan ko mëna defal amul kanen kuñ ko mëna defal deug la ta xamna doom adama bari na bakkar gatt na fanta neew na ay tiyaba ci bir lolé yalla nang né wax deug yalla ki def li dé dara yello wut ko ludul dal nako xol ak ñewant ndax lu metti la ko tek deug la nangu nako lu dis la ko tek nangu nako yalla nang nako nak comme nak nim ko nango ni ala kulli alin man timit dana ko won rek nako nak nek sama jam bu mako sante mu nangul ma li la kay defal deug la motax yeur mané yalla nek ci sun kaw machallah moy nek dal bu ko beugé daj so beugé dégg moy nekat ci la yalla sante rek so beugé am yermane d'accord mi men tay sa wayjur nga beug mu gëreum la yeram la mu xey wara dem tol baykal la fajar nga fajaru ci tol ba di bay ba anjot mu gis la ci na yu tango day ngeejo nga dem noppalu ndax yeram na la xamna na son nga ndax deg nga ndigal ba pare ay tamit nak kuy am ngeur manem nga koko lumu am lu ne yow la kay yene deug la lumu xam lu ne yow la kay wax lumu am lu ne yow la kay jox machallah li rek mo waral yalla ñewante gi ñewante ak ñun mo waral li rek lolou rek la jeureuf ya oustaz amna lo xamni tamit bokko na ci lima lay bëgg laaj say suné moy ndax ki nga xamni du jëfé ndigal di bayyi téré yalla subhanahu wa ta'ala ndax koku mënes nañu jott ci mom yermande yalla wa yermane yalla yatuna waye dal na fekk rek le señ fall waxon bamuy dem yor otom di jott ben talibi ben waye dal yobale ko bim ko yobale bam ak manako mbacke ne la même yow yowbal khiyam ne la rek manako na la fek ci yoni rek bol wa ci yoni rek xam nga lolu waxin la deg la deg la laaj deg la laaj ki nek dal ci yoon wi lay yalla di yeureme rek dalay yeureum deg la ndax amina ne te ngi ni di dem tol exemple waw waye bu deme du liggey su deme ci bopam la nek di rebbi wala muy gas ji ay yoñ ak yoy boku tak ñi dem di bay deg la de boy remercier tan ngay remercier ñe liggey yoon deug la legui nak bu fekke ni ñom ñep yow demulo tol ba wacc nan nga ñew na len jaay ngeen jëf na tol ba mel ñu ñew na la na amina de mom liggey dem na tol ba liggey kon di sal sarel la defo nan ngay mujj def mare ko moy xolo ak mom deug la de wax ko loko warta wax deug la lolé yep non rek lay teddé masala dal li gëna woor moy nek ci yoonu yalla wi lolu nak buñ ko waxé moy and nit ñi dem tol taxul nga liggéey deug la moy nek doomi jullit taxul nga nek jullit ndax bo nekké doomi jullit ba paré té nangulo julli nangulo woor taxul nga aw ci yoonu jullit ba nekulo jullit d'abord parce que jullit julli lañ ko xamé deug la jullit def ponk yalla yi lañ ko xamé lila yalla sante dal boko defé nek nga ca boko bañé nak yow dal nekulo dal ci mbir yalla donta na nak dama bok ci rahman gi yalla mom neena ku bañ akko nangu ñep xetu sayyidina muhammad bi ñep lay yërm fi ci aduna waye yërmane gi nak fi la lay motax mu ne maliki yawmidin deug la fa le nak maliki yawmidin la moy ar rahman deug ar rahman gi fi la lay waye rahimi gi fa la lay pour fa la kon ki bañ akko nangu yep
bu tare yalla dana len wursagal dana len jox ñu lek dana len jox ñu naan waye yalla dana duufal seen yaram ngir ëlëk mu man leena jekk fofa deug la ma sha Allah ya oustaz ma sha Allah tontu wi leerna wax deug yalla nit ñu ko bëgge rek non nga nek diko defé di jaajeufal itam bu baaxa baax ñi nga xamni ñomit soppé émission bi la ñom ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax ku ci melni Aliou Sow ci diwan bu ko ciari ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax diko diko tafetlu and bi muy and ak programme Wili FM waye tamit ñom monsieur ba ñom ñep dañuy bayyi xel émission bi ñom Rasta bu tata ndumbek ñom Assane Sare ñom ñep wax deug yalla ak Mame Bassine Gueye ñu ngi koy nuyu momit diko ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala defal leen ngeenel oustaz tay ji dafa am ci ay laaj yo xamni am nañu ko fi waye bi ci jittu bi nga xamni bëgg na la ko laaj moy ki nga xamni tay ji dañuy wax ni kuy liggéey ci bar mba muy liggéey ci barab yo xamni amana suñu diiné daf ñuy téré ñu ci liggéey ndax koku tay bu woré ak di fa liggéey ndax koku manes naño njortu ni koram gogu mëna nek koor gu ñu nangu wala waaw xam nga nit ki mëna wor ta do xam koram nangu nan ko ludo ci ciapa ndaw ga deug la ki nek ci bar di liggéey koku ma ngay liggéey lu haram ndem julit la lan kay dig nak moy digal moy na bayyi lolu tawuti ci benen liggéey ndax yalla yatuna inna ardallahi wasi'an so si yalla yatuna ta fu nek yalla nga fa sampé ay mbiram kon nekot ben place deug la na bayyi fofa tay wut fanen fa nga xamné na né dana gën fofa mu dem difa liggéey waye su fekké na né nak fofu mom ci bopum latuma fay dugg xamoton ci lam nekkon gër gër bayyi mo gënon bu fekke amna ci lam japp laata muy am liggey waye bu ko amul nak na fasiyene naqar lu ko ci xolam te jema wuti ji lamb ji fanen te jema bayyi fofa waye boba koram ga dem dogo wul lu haram rek boba yitimin nak man na dajje manam yalla mu nangul ko koram waye koor gu nangul dar yalla rek moko xam wallahu ta'ala deug la jerejef ya oustaz am nañ itamit benen laaj ki mom da fay laaj ni ndax ngay wor te do julli ah ndax lolu l'islam nanguna kom det soxna amina koku du wor sax wor ndax duñ ko jappé wor mom ngay xif ak mar lan ko ma tay grève de la faim waaw lool da nang ko tuddé grève de la faim sax mo tane ndax ki grève de la faim mom dafa ay bopam lekam ak nan donte na dagonut deug la ndax yalla sant ko ko waye xagn da bu waxtu wu julli jotté man na dem julli ji waye ki nga xamné yalla la jox nak na la né woral ngay wor ba pare ne duma julli ji koku mom yow ya def seyfi bop kon yaay xifa ka mar rek waye dum la tuddé dal ku meuna wor da lay tuddé rek kuy xifa ka mar wallahu ta'ala tay nak bëggon nañ itam oustaz nga ñëwaatal ñu astud rek ci yene ponk nga xamni amana sax waxtaan nañ ko ci alxamis ñu genn waye rek ngir laye bi ñi nga xamni ñoñuy sétan ci Weli TV ak ci Facebook live bi oustaz yan ñoo nek ay charte koor yan charte le julit bi wara depo ngir am koor soxna amina koor buñ ko laaje ay chartam koor ñaari farata rek la am bi ci ñeek moy yene khabl al fajr ñeek yene avant fajar te premier koor ga fofu borom xam xam yi ciow nan ci nenañ yene bu ñeek bi benn bi rek doyna man na yobbu yeb ndem daggaatu lo ci digënté bi dëgg la bu fekke nak ne kuy tukki nga ta lepp koor ga soy jokkat boba da ngay yene su fekke ne jigen nguy gis bax la bu ko joté timit day arrêté koor ga waye bu démé ba kay safat day yene wat démé ci ku am doom ba dara tam set fofa ta bari na sax xagn na lolu mom amatu ndax ko am dom ci bi wer wi faru set wi worat lolu mom bari wut deug la ndax dan na ne day nampal waye dal sharia mom lim wax rek lanuy wax moy koka buy dogat di temi buy demé ba di jokkuat da fay yene wat wala sax ko febar febar ba tere won ka wor mu dem ba wer ci bir koor gi bu demé bay jokkat koram da fay yene wat am ñu ne dedet bes bu jot war nga ko yeneel
koor gi guddi gi boy na fi le hmm waye ñaar yeb dal werna wa ñaar yeb werna kon li ci ñëk dal moy yene bi dal mo ci am hmm importance farata la machallah banen bi ci dess hmm moy bay lepp lu bon lu yaq koor hmm lepp dal ñu téré lepp lu ñu téré d'accord mo xam jotté ak sa soxna la hmm mo xam jëw la hmm mo xam fen la hmm mo xam satché la hmm mo xam rambaaj la mo xam yeneen yi nga xamantene dal do ci am dara lulul meram yalla lolo boba dan la kay téré ci koor dalay wax nak ne wutir ji lu bax d'accord hatta sax mo xam li do bala damiye bala mariage bala lolu yeb wax deug yalla ba ci wuré yoy yeb dan la kay téré ci biir koor d'accord dan la kay téré ci biir koor ndax yoy da fay yaq koor ndax day wagnii sa yollu koor do bu yagge yalla du soxla sa koor ndax daf ne jëf ci ak yoy yépp ma sha Allah da fay dem ba do la kay kilé soxna amina ñuy tégaati moy ñi nga xamné lélé da ngay dégg ju né nga wor bok ak sa soxna ben lal teud ti nelaw lélé nga sas ko sa gannaaw mu sas la gannaawam wala ngeen draayante bay dem ci foon loolu baaxut ci koor yalla waxut loolu mais oustaz tamit est ce que fofu tamit ap nuñ koy waxate sax jixi jaxadu fam ndax bu fekke niñ ko waxe sesante ay ginnaw te yo amo ci ben yeg yeg ndax loolu meuna yak sa koor ci walum raayante ge gi ni mel raayante bi ndax da ngay deg ñu ne foon sa jabat ci becc ku wéru koor loolu yalla waxut ko lolu yalla waxu ko dedet d'accord lolu yalla waxut ko ndax dalay moytu lo lepp la nga xamantene ne dalay andil ci jotté ta jotté wër koor dan la ko don ayé guddi ñu dem ba ci biir xamna ne nak guddi ga yaangi don lek yaangi don nan dem ci lan la ko ayé won légui nak dem nan ba yombalal lako ñu ayé lako ba ci ak wër koor ta wax deug yalla digënté goor ak jigen assié la ak wëñ deug la légi na bo démé ba foon déraay ko foon bu yaggé man nga tepp sart deug la motax l'islam da la kay daalé ay amna ñu naan nak né daara neeku ci ak nangam ak nangam bu ci yegg amul oustaz bu ci yegg amul aussi wala dañ koy téré dal dañ koy téré rek d'accord lolu fokk yegg amna ca amu ca yoonu yegg yegg la deug la motax parce que tay mi ngi melni ngay japp tay ñu né jigen laal la xam nga ngay japp rek nga ñew laal ma nga mëna la bayma dama japp lool taxun japp tej d'accord xam nga da fay am lu koy tej su fekke ne laal bi may laal dama ci jublu won banex jublu na ci banex am ko ci japp la togn na suma ci jublu banex awuma ko ci japp la togn na waye suma ci jublu wut banex awuma ko ci japp la tojo deug la waaw lolou deug la yaay deug legui nak lolou nak ngay def sharia da la kay tete da la kay tere ndax la cey top motax deug la man nga dem ba banexo ci yek ci lo ci warta yek lolou yep nak daf lay wagni sa tiya bay koor d'accord kon dal ma sha Allah yi nan ko baye ala kulli halin d'accord jere jef ya oustaz defena ni lolou leer na bu baakha bax ci ñi nga xamni ñu ngi ñuy tewlu ci wel fm 90.3 waye tamit ci wel tv ak facebook live bi ñu ngi len di nuyu bu baakha bax di nuyu ousseynou sow momi tam ngi ñuy baye xel bu bax ci facebook live bi ñom abdou karim chaw ñom bëggul kay ta ñom ñep machallah ñom ibrahim ibou diallo ñu ngi leen di nuyu oustaz manam buma déggé bu baax manam charte yi nga xamné julit bi warna ko mëna respecté ba ñun ndortes ci mom ni koram donte du lu ñu manam li comme koor gu ñu nangu yalla rek moko xam manam bu teggo ci charte yoyu mën nañu am yaakar ci koram gi mën nañ ko nangu manam nay julli waxtu nay moytu lepp lo xamni mën nako yakal koram na moytu tamit jaxassok soxnam moy ki nga xam dafa am soxna ak ki am borom kërëm moy tamit nañuy moytandiku yi nga xamni mom lañ xewal di jouer ay lido def ay wurek ak yini mel waye tamit oustaz ndax gisoon tamit moment bi ni bu ñu téré yoy non yépp jotul itam ci soxna yi ñu téré len yenn yi ndax tay dañ né sa gemiñ dafa wara wor sa bakkan dafa wara wor say gëtt dafa wara wor say nopp kazalika mais tay ji li ñu wax lepp ci ay charte
jigen ñi amna ci ño xamné sama sar gi bari ñu bari wuñu ñukoy respecter ndax ñu ngi ak téléphone yi ñu ngi ci WhatsApp yi ci groupe famille dika yoy tamit il faut nga lancer ma ci message ñi nga xamné ñoy soxna yi ak ñeneen sax ñu dul soxna ñu bay ci xel soxna amina fa melne rek yobalena lepp geew ndax ko la téré fo yoya te ci portable bi mu nekk ca dañ la kay téré setelo aram nga gis ko ca dañ la kay téré kon mo gele rek ñom ñoo bokk yam kette deug la bu fekke nak né portable du wul lu bon rek ca nek comme du wul lu bax rek ca nek waye lu bon bu la ci intéressé mom nga bëgg gis deug la mom nga nek diko sétan lolo nono da fay yebbu ci jeex jaax da dalay wañi sa tiyaba ko yoy nak yu sew yoy nak moy dem ba yakala sa koor ta doko meuna xam deug la doko meuna xam am yeneen yu sew yi nga xamantene ne dala ca nek motax ñuy waral ñuy genné azaka mu dem koor seyene rek ci yi nga tayit ta xamulo ko yoy mo wara way yi nga xam nak mom ya ko xam ya ko def te ya ko tay dalay yakal mom sa koor d'accord bokkat na ci nin kay waxate nit ki mu xamal bopam ne sax sama koor baxna moy wala nangou nan ko ta waxona ko neena bu debbe ba ci pa ndaw ja nga wor sa wor gi kat jurul ludul jaamu yalla gu yok jaamu yalla gu yok sa koor gi lolo la juro ren ta bo demé sax ba wor yi timi du téré la nga don def ci bir koor ga ya nga def lolo continue ko boba yo jappal na sa koor nangou nan ko amna sa koor gi baxna moy nangou nan ko d'accord waye su fekke nak ne yow da nga wor ah koor ga jeexna rek nga taxañat sal sa jade ak sa jallabe dugalat ci walis ba wala ci bataba non lañuy def dal di nekkat ci la nga nekkon moy entraînement rek nga ci amone def nga ko am nga ci physique waye amulo ci yalla lo rek lay tek kon kep ka nga xamantene na dal jaamu yalla bi yaang kay def ci resultat bo ci yoko jappal na yalla ng lay nangul ci sa moy yalla yaang kay bayyi boba jappal na yow su julli ga baxna sa wor ya baxna waye su fekke nak ne yow yaangi def yep nak sa kacior gi gëna yok moy jappal na dal yalla dal ubbelegul le bunde oustaz fofu de won nga ci amna insister bu bax amna ñu xam dara safu len de muy beccu koor ak guddi koor lañ ci yemalé oustaz ndax ki mom da fay laaj ndax parfum ci kuy def parfum ndax lolu meuna yaq koram wala ciuray ak yini mel wa bu fekke ne parfum kessa la du yaq koor parfum kessa parfum du yaq koor waye bu fekke ne tay ciuray la day yaq koor ciuray waaw ci nokay talé su fekke ne da nga dugg ci neeg ba taal ko fa saxat soso di ñew koko day dugg ba sa bakkan jall ba ci sa biir ba kon lolu day yaq ko fekke nak na dang ko talon saxar sa genn na ba dem manam xat ga rek mom mo fa dess nonu nga dogo dugg ci bi neeg ba jeexetal bobu nonu yaq ko ta waxon na la ko kero neena la ne yow mi togo añ sax saxar sa ngay togo nonu di tal di boyel muy mudul xer yow yow mi wor lol dan la kay jegal ndax lan yow mi kay def waye man mi nga xamantene sama yo neeku ca lolou ma ñew fofu rek taxaw di wax ak yow ba saxa soso dem dug lolou daf ma yakal ko deug la gis nga ko kon yow da demet nak ba ci maçon bi maçon bi liggey ciment bobu nga xamne mi ngi kay gazé ak sosi bënd bobu di ko dug koku dañ ko kay jegal waye yow mi ñew di sétan ci fofu nak yoy nak ngay dem bam lay dug dalay yakal sa koor yow li yak koor oustaz sewna de sewna lol ku ci nek dafa am lu ko yalla may dal ci lo xamne bo fa tole dalay yakal sa koor am lo xamne dañ la kay daal di jégal waye parfum wax deug yalla man nga parfum mo xam ci sey yere nga ko tour wala ci sa yaram nga ko tour koko do la yakal sa koor waye nak bu fekke ne ciuray la comme da fay saxar koku mom day yak koor
jerejef ya oustaz mbok yi yene ngi sen emission gestu 15h57 moy dogo jot fi ci wel fm 90.3 wel tv way tamit ci facebook live ba ngeen di and ak oustaz pouman ak amina fall gestu nak ci jamono koor gi 15h30 17h lañu koy amal di len jajeufal bu baakha baax ci top bu ngeen di top programme wel fm 90.3 nes tout fi ak ci ay minute dinañ ubi ligne bi ci 33 876 7749 bu ko defé yeen ñi nga xam yeen ñuy sétane ak di ñu déglu mën ngeen itam envoyer seen ay laaj ci via facebook bi fi facebook live bu ko defé oustaz dina ci tontu inshallah rabbi wala itam ngeen daldi woté ci 33 876 7749 daldi laaj oustaz ay laaj mu daal den ci tontu wala itam ngeen andi seen contribution ci li nga xamné mom lañu nekk di waxtané muy fukki fan yu ñëk ci wéru koor gi nga xamné yalla suñu borom daf ko jaglé li nga xamné moy yermandé oustaz ci gogule yermande sax nak il faut que ñu dal ci descend yi bu baaxa baax ndax yermande yalla amul ay frontière tay ku bëgg bénéfice yu deugantan ci yermande yalla gi ana lan mo la war def lu baax rek ara wat na wër wi nga def ci lu baax diko wax diko doxé diko jëfé ñen moy yu baax yi xam nga soxna amina bok na ci koor lutax yalla gën ko daganal ci doomu adama moy nga gën ci xam sa bop xam ci sa morom xam ci sa borom d'accord xam na sa borom du sa morom du sa borom bamtu wat ko oustaz xam ci sa bop waw ne sa morom du sa borom sa borom du sa morom wallahi ndeysan yaagi de soxna amina xif dafa metti deug la de ta reg day bewlo nit ci lu leer yalla bëgg xamne amna ci jaamam ñi ñu xif ak xif nu metti pour ñu bayil leen xel ci xif ba motax yalla xifal ñu deug la de bu ko defé yow da nga xif xamne xif metti ta wallahi amna ka nga xamantene na xife na ko ne yow atam lam amu dara lam dundé deug la de da yow ben wer rek la la yalla xifal son nga ci lol ba joge fi sax di daw dakar di dal di wori ji fofa waaw waaw legi nak ka ka dekke nak mom amul ko tay yow am nga ay moyenam nga waron ka meuna gesso kon da yalla da la xol lo koko deug la koko nak boko xole jappale ko yow mom yalla da lay gëna garantil ci sa wala alal ci sa wala yaram ci sa wala tiyaba waye dalay dimbalé ba bakkar do ko mëna def do ko mëna def 100% ndax ki nga xamantene na dal soxna amina nanguna jëf liké yalla digal koko yalla mo koy wotul bopam deug la ndax ñu na né wa inna alayna la hafizun man yalla bolé nak ñu leen di wottu ba ngeen am garantie ba yeen yi du ngeen ci mëna dugg ci ki nga xamné nak né dafa am taqwa motax ñuy wax deug la waye ki nga xamantene nak mom dafa noppé mom def dundam gi yépp ci moy yalla koku mom dañ nan ko nako yak iblis ngi nono bokk len ben daara bu ngeen wotté dem len ngeen foy ci ah bo ngeen gañanté yena xam sét len fu ngeen faju jé waye ñé nak mom yalla len di samal bopam ala ko li ala deug la ndax ñom ñu ci lu neex ya jërëjëf ya oustaz dañuy daldi rek ubindi ligne bi ci 33 876 7749 ñu ngi nuyu bu baaxa baax nuru gay mom itam mi ngi nuyu bayyi xel bu baax ci facebook live bi di nuyu wa gouvernance yep machallah di nuyu tonton seydou nouré ci soxo mom itam ak tonton djibi 33 876 7749 oustaz nak amnañu lo xam dañ ko baax wa ak auditeur yi ak téléspectateur yi muy dañuy indi ab laaj alxamis wu nek jaglél ko ñi nga xam ni ñuy déglu ak di ñu sétane bu ñu téggé laaj bi nak mën ngeena tontu ci wote 33 876 7749 wa ila itam ngeen jarale ko ci facebook live bi dugal fa tontu bi bu ko defé amna ay xéewal yo xamné ma sha Allah ñu ngi leen ko fi ñu ngi leen ko jaglél fi ci weli bu ko defé ki nga xamné mom mo tontu ci laaj bi ñu laaj mu wër lool amna ad neexal bu takku bu ko fi xaar ñu tuddé ko rek suñu suukaru koor jaglél ko jaamu yalla yi oustaz tay ana ban laaj nga jaglél ñi nga xamni ñoy suñu ay téléspectateur suñu auditeur ok soxna amina ma sha Allah di sante yalla bu baax waat
di gërëm sayyidina muhammad di julli ci mom sallallahu alaihi wasallam waye de la ndokel ta lay ñaanal yalla ma sha Allah jërëjëf ndax sa sponsor yi nga dox ba am ko jaglel ko auditeur wala auditrice ak fo way mëna né mo xam ci télé bi nga ko jaaré wala ci radio bi nga ko jaaré wala ci facebook bi nga ko jaaré lolé yépp ma sha Allah xewal la dañuy wax né famu joggé yalla nako fa yalla wutalal aw yew amin ya rabbal alamin même bu doon yalla ay kessé yalla nako yalla téyel bopam fulal ko bopam même bu doon bu dooton yalla ay kessé yalla nako yalla soppi mu do yalla ay kessé allahumma amin amin ya rabbi yalla defal ko ko mu di kam man sa su ne ba at mu fi ñewé mu gëna yok inshallah wala bok nim ko defé ci wër wi ni ci bës bi tay muy premier deuxième bi ñew ngir contentem mu dem ba yok ko ndax lool da fay sante yalla inshallah deug la ci walu jaamu yalla la ndax nit ki lepp lo man nga def ko ci jaamu yalla rek jappal na yalla mo la kay fay waye nit ki lo def ci doomu adama ngir doomu adama soko ci amé rek loloy sa fay deug la de kon nit ki buy def na def ta yalla tax deug la lolo rek la surtout ci wéru tay na ma sha Allah xamna ne damay joxe newona duma genn lepp lu jëm ci walu julli deug la bi ci ñëk nak bala nga julli da ngay japp damay laacc tay faratay njapp ñaata la faratay njapp ñaata la ñaata la kay ci kuma wax ñaata la limal mako banak banak ban la bamu mat insha Allah dinañ ko noté insha Allah kuka gagné ah boba nak insha Allah bu démé ba dana la wo dala né laatu ñu tej émission bi dana la wax né ñëwal nga jël ci ko fekk ñu fi insha Allah taala da melni rek am nañu commencé manifesté wu 33 876 6749 mbokk mi assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ah ñu ngi lay ziar bu baaxa baax soxna amina delo ziar soxna ma def ci oustaz ma lan ci abbas la la lu bëré bëré barakallahu fiik ziar na la ma sha Allah di len ñaanal yalla tay di sax ci ñaan Allah ma amin ñu bok nañ ko yalla boole defal wa nga la ci bi ci lan la farata ñiap de lay laté farata ñiap waaw amna juroom ñaar bu juroom ñet juroom ñaar bu juroom ñet waaw acca yan ak yan la yene yene raxas sa loxo ba ci takku ndara ji raxas sa loxo ba ci takku ndara yi waaw muy ñaan galaxndiko galaxndiko wa selmu selmu massa sa bop bi dem massa sa bop bi dem koro koro nopi koro koro nopi ak raxa sa tanki ragga gaaw ak to raxa sa tanki muy ragga gaaw wa yoy nga joxe wa wa baxna na te nan ko muy ñaata legi da nga ne juroom ñaar yene yene raxa say loxo ba ci digg jar yi ba ci tok wa tonc wa kon bamtu watal ni nga waxon parce que waaw waaw raxa sa loxo yi ci tak jar yi waaw xam nga mo nga waxon wa galax ni ko galax ni ko ñatt seulma ñent ak fiiru fiiru juroom massa sa bop bi dem mu nek juroom ben sa tanki ragga gaaw bi sa tanki muy juroom ñaar ak ragga gaaw muy juroom ñent kon yow nga joxe waaw baxna jerejef inshallah kon marem si mi ngi nonu mom joxe na juroom ñent ta neena won juroom ñaar la wara juroom ñet ma sha Allah lol de ma ci xawa jaxal jerejef marem ni yaaji marem si abbas momi tamit soppay bi fm ñu koy jaajeufal bu baakha baax yeen tamit man ngeen def ci mom ni mom ngeen wote ci 33 876 6749 33 876 6749 bu ko defé rek ngeen daldi tontu ci li nga xamné mom la oustaz dadi lacc moy lan moy faratay njapp ak ci ñaata la tollu ñaata moy faratay njapp ñaata la ñaata la ak ban ak ban la ak ban ak ban la 33 876 6749 allo salam alaykum ñi ngi leen nuy di ziar mbaay ni ci jamm alhamdullilah baaxé ñu tur bi señ bi babakar mbay fonu owe tete fan ci tamba wa garage dakar d'accord babakar no def
الحمد لله بسم الله تي واختان وي وا من ما نيو تي تامل كيتيو وا ها بسم الله من كيتيو با دا مو تي aha lan mo mo nek faratay ndiap wa bo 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 ne ñaata la comme tay faratay ndiap lay laté wa bo ne mané temps la hmm mané la waaw dang may limal ban ak ban la bam ma temps bo bu nga ma wax ba ma ne faratay ndiap mané juroom ñaar juroom ñaar hmm nek moy yene yene Salma rahas loxo ndeyjor rahas loxo ndeyjor rahas loxo chamoy rahas loxo chamoy mat wa bop massa bop are are ke are ke tara retour sunala ak retour bi retour sunala ale moy farata retour sunala hmm ale bi moy farata Wow. Arabi moy farata wa. Apo ngara ka sa tank ni ndey jor. Ngara ka sa tank mo yoron ben. Wa ak ngara ka ben tank. Ni yoron ya. Wa ba na natel nan lako. Jerejef Babacar Babacar Mbaye. ma sha Allah jerejef garage dakar ñu koy jajeufal bu baaxa baax mbokk yi ni tamit mën ngeen def ni ñom 33 876 67 49 bu ko defé laaj jang leen di xaar ku ci nek rek la nga tontu dan ci bay xel allo salam aleikum wa aleikum salam oustad waxuma la juroom ñent de ah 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 bi juroom ñent la lim de wa li nga lim limat ko limat ko dama ne waaw yene bi rahas sa loxo yi ba ci tak ndara yi rahas sa gemmiñ ñet selmu bi ñent mata sa bop bi mu dem juroom koro koro nopi juroom ñaar juroom ben juroom ben ragagaw ragagaw waaw juroom ñaar de juroom ba ragagaw juroom ñaar juroom ben ak ragagaw kay muy juroom ñaar muy juroom ñet ragagaw deg lo lim wax wa def ne yene wa waw rahas say loxo ba ci dagu yare wa waw galax ndiko waw ak firu waw ak yobu massa bop bi dem waw ak koro koro nopi waw ak raga gaw waw jurom ñet waw mo nga wax tay jurom ñaar nga wax ni moy farata ndiap ay jurom ñaar lañu waxon ta be dang cey bolé won tank yi mo taxon mu nek joy jurom ñent waw wa mo tax man la jurom ñent nga ñu joxon waaw juroom ñeent sax waaw macha jerejef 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 maxam si abbas ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baax manam jart rus nit ku ne njang rek lan ci jullu ñun ñepp dañu fatlanté rek deug la deug la dañu fatlanté rek macha allah 33 876 67 49 mbokk mi assalamu alaykum wa alaykum assalam ñu ngi lay ziar mayen ci jam bu baax sante wallahi ñu ci jam nay ci baaxé ñu tur bi señ bi Seyfullah. Seyfullah. Naka? Seyfullah. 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 Ah, tour bi de wax deug yalla. Ah. Fo ñu wowe? Samba ni parce que ne da. Kan na vetan. Seydou Mahi. D'accord. Seydou ñewal ci laaj bi. Fara'idul wudu sab'un. Sab'un. النية وغسل الوجه وغسل اليدين إلى المسرين والرأس وغسل الرجلين إلى القعبتين والخلق والفوز ما شاء الله mom daf ko arabal jerejef seydou ki oustaz la mom walam nan ko tiyé dabo ndax daf né jurom ñaar la bi ci ñëk moy yéné waw est-ce que duñu teunk bosom ba après ñu do ko développer waaw xamna ni zaru adamu sédigue ak mam jaara gi ñu ngi tok di xaar lu mu wax rek ñom ñu daal yi dafa fiir motax mu defé ba arab motax mu teunk waaw xamna ni ñom sen zaar gi ñom amdu badji saydou ma hay ki lolu lañuy jangale kat la ma sha Allah bo dégué nim ko teunké rek ci nga xamni liñuy wax ni xamna ko ba nopi aniyatu ay kon jerejef jerejef mo nga wa qaslu yadayn ila mufiqayni wa
رخص وغسل الرأس ومسح الرأس الأول قسنكو وغسل الرجلين والدرك والفور قسنكو جرجف جرجف سيدو نيو كوي جاجفال بو باخا باخ مي دون ووتي فلي تي ديوان بو كانافيتان ني نتي فيسبوك لايف يني تام من غنا دادي اندي ليغا خامني موي تونت بي تي فيسبوك لايف ولا ايتام نغن جارال فلي ليغا خامني موي سين اي لاج 33 876 6749 اي تام موم دمنا داتك بيساتكو 33 876 6749 bu ko defé oustad da ngay bamtu wat laaj bi pour ñi nga xamné dañuy doga dabbu ci émission gëstu laaj bi moy faratay ñap ñaata la soone mané temps la ma laaj na ban la ak ban ak ban nga limal mako ban exi ci sa lim ba nga soxla ba nga ma wax d'accord légui nak lolu su démé ba ci ci pa ndaw ja da nañ joxé li nga xamantene mom moy ki ka gagné da nan ko woyit fi insha allah nakone na ñew fekk ñu fi insha allah ñu yëkëte li ni tek ci loxom ñu tek ko ci loxom tay ñaanal kiko joxe yalla wutalal ko lene insha allah rabbi 33 876 6749 allo salam aleikum wa aleikum salam babakar wa babakar fo ñuy wowe quartier daru salam babakar wa dikal ci tonte bi faratay ndiap djuroom ñaar la yan ak yan la yan bi yeen agagaw koko dafa melni babakar domé abbas la waye nak amna lañu fa xawal lant tuti de rahas al loxo rek la wax wa ak rahas al loxo ba ci takku yara yi d'accord babana notel nan lako babakar merci beaucoup babakar ñu ngi koy jaajeufal ci diwan bu dar salam ni la rek man ngeena jaar ci 33 876 6749 ni tamit ngeen andi sen tontu ci laaj bi nga xamni mom la leen oustaz dal di jaglel oustaz ñu ngi nuyu bu baakha baax Kumba Ndaw Diallo mom itam mi ngi nuyu baye xel fi ci Facebook live bi di nuyu ñom monsieur ba ñom maître ñam ñep ñu ngi leen di nuyu bu baakha baax papa Ibrahima Diallo mom itamit ñu ngi koy nuyu bu baakha baax ci quartier Gouy ak ñom tane ngi fay assalamu alaykum wa alaykum salam ñu ngi lay nuyu di les ziar yalla ziar baakha bismillah ci waxtan wi tour bi naka la ahmed ka ahmed ka bismillah faratay ñaar juroom ñaar faratay ñaar yëkëti sa baat tuti faratay ñaar juroom ñaar ay wa ngepp moy yene baxna jerejef jerejef ahmed ka kapulo jerejef mi ngi nonu 16h16 moy dogo jot fi ci Weli FM 90.3 yen ñi nga xamne yene soga dabbu nak yene ngi ci biir Weli FM 90.3 ci sen émission gestu ni ñu koy defé alhamis bu nek ci koor gi nak ñu daldi tamu 15h30 japp 17h ñu ci and ak yen ngeen and ci oustaz bu man ak amina fall mbok me assalamu alaykum wa alaykum salam ñu ngi lay nuyu yaay boy Salut. Ah, Njay no mbadda. Way ngam dem juri mam. Wallahi mede do mede seli alhamdullilah. Seli alhamdullilah. Yettu dela ma done korka. Mi no wanda. Ah, ma sha Allah. Ma ngi oustad bob. Wa ma nga fay. Ya bax bax bax. Ma sha Allah, barakallahu fi. Wa dayro mam am. Ma sha Allah. Moy jangal fi jegi moy waxal yep moy jangal ni ku ci am fi dara mom la mashallah mashallah man ko ni su jeerum na jerejef man mak demay nuyu def man duguma ci kessa ñun dama leen di jeglu rek d'accord d'accord wa pare na nga usa salam Allah salibataire ku nek fo di kisse mo tam lu muy haa est ce que dama ko matule temps sa jerejef neena jaaramo
ñam dal non de faaw ñu togn ma dal way yalla baxna sama célibataire gi té ngeen ma ci bay té ñaanal ma rek yalla bolé ma ki gën jëna jëf suñu yaay ji fofu ci diwan bu abattoir maman mari ndjay ñu koy nuyu bu baaxa baax di nuyu ay njabotam di nuyu wa abattoir tamit soxna madame poumane ñom ñep ñu ngi leen di nuyu ak soxna fat jakaté fele ci diwan bu gurel ñu koy nuyu bu baaxa baax madame poumane assalamu alaykum wa alaykum assalam ñu ngi lay nuyu señ bi Wow, yeah, ay ci mom dal dinay dem oustaz lata ñuy amat benen auditeur dañuy dal di ñew ci laaj bi nga xamné dañ ñuko yobante won itam sank ñu jël mbokk mi 33 866 67 49. Mom itam dal dinay daw ki mom da fay wax ni nga nek ak nit ci ben kër yow woro mom mu wor ngay togg ay ñam ci kanamam lan la ndax lool bokku na ci tegginu l'islam dedet bokko ci teggin l'islam su fekke ne yow worlo boy togg worlo togg ci kanamam dem fi yene dekk ci ben dekk ta fu ngeen dekk xatna lol le gan moy boy lek boy togg defar sa yef laqatul normal ko comme yow da ngay lek deggila su ko defee xelam da cey dal di dem lolo nak ma sha Allah dun la wax ne na ne nang ko toggé ci Allah ba waye nga samunté ak orma day gën lool ci l'islam deug la ñu jël mbokk mi assalamu alaykum ata mom dem na 33 866 67 49 ay ci oustaz lu bokone ci majus bi nga xamné du julit dafa and ak domam da ci wër koor ñu jël ko allo assalamu alaykum ñu ngi lay nuyu di la ziar alhamdullilah waaw yokal ñu rek baat bi tuuti ñu mëna déggante bu baax waaw tour bi naka la momi dem na defatal 33 866 67 49 oustaz ñu wayal mom bi and ak doom lek ci becc ko wër koor lolu daf ko metti muy saay du wut julit do an na doom warta mana tahre muy lek ci kanamu julit ñi fatara bo mu daari kay door mu daari kay waxna yow la motax samante wulok ak julit ñi fofa nak ben amé semaine ci la goor ga genn aduna yalla xewale ko aljana lan ndissa ndax normal gi normal won wer koor deug la kon lo ci jange do ne man worna woruma rek da ngay gis sax ñukay def ñew ba ci kanam ñu wor ñi taay fu seen ñam di lek di len kokali seen xel ci dem loolu lo bon la deug la amana gu fekente na ne yena bok te koko mom meun na tox lanen te xelam do ci ne te la ngay togg du ko déranger wax deug yalla loolu dara neeku ci ay na bu fekke na daf koy def ngeen naqadal la mom lolou aram la d'accord wallahu ta'ala ala jere jef ya oustaz lolou defenani ya lerna ñu nuyu bu baakha baax Ousmane Dem fele ci diwan bu Sare Issa di nuyu jami ndaw yi tamit ñu koy nuyu bu baax Amadou Dem nuyu nañ ko mom itam bu baakha baax ak Rasta bu Tata Ndoumbé Mohamed bu Tata Ndoumbé di nuyu mbollem auditeur ak auditrice ak téléspectateur ñuy baye xel ci Wel FM ak Wel TV ak ci Facebook live bi ya oustaz ndax tay ji ni ñu li nga xamné mo ñeël walum nafila yi ndax tay ku dem ba ndogu tayal dikkel la nafila wo ngay dakante ak heure bi di xane la ta fajar bi di nga julli bu fajar bi xasse buñ xasse ba noddu salatu ndax fofu nonu yow bo woré am nga fa koor sans nafila ta du julli farata julli won na farata ba pare wa bu fekke ni ki julli wul farata nak moy geebi waaw dank ci bolé wala waaw
wa boba day am bakkar hmm bakkar ko faat waxtu hmm waye bu fekkane julli won na gee hmm tok nak wara nafile nafile wut ba fajar jot hmm koko du ko tere wor hmm ndax nafile bu sunna kessela hmm da farata koor gi farata la deug la kon dan nan ko ne nafile bobu du ko tere wor hmm ta ñak nafile du la tere gi ne wor weru koor hmm ala ko leale waye bu fekkentene nak ne dafa boore won gee sagane ko ba julli wut ko ba fajar xar boba nak amna bakkar ko faat waxtu ndax julli gi farata la muy geegi farata la comme ni koor gi doye farata boba nak day indi farata dal kay fay re muy geegogo daf kay fay mais bu koy fay nak day yene koy fay waaw waaye terewul nak dana am julli nak waye dana am bakkar ko faat waxtu wallahu ta'ala lu ñeel soxna yi nga xamne dañuy wan lor ndax ñoñu tay ji ni koor gi tek nañu len ko bañu jël bokk mi 33 866 67 49 allo allo salam alaykum wa alaykum salam ñu ngi lay nuyu mère mari ngay rek mo del wa mère mari wa ha da am lu mu bëggul ak ci sax aha bismillah ci ci yépp jogi ñi toyal xale yi dem fi du mu hmm dama koy laaj lool tam day yak koor wala d'accord d'accord encore julli yor yor bi hmm man koy deug ñu wax bo xefe nga commencé julli bis bo mu julliwul hmm baaxul hmm d'accord dina man koy laacc ndax wa amé sa mu nga ko julli bo amul sa mbé bo julli ndax wagnu dara wa dina ci ñew inshallah inshallah jerejef mama mari ndjay ñu ngi koy jajeufal baax baax oustaz dañu ñew ci ñi nga xam dañu wone lor ndax ñoñu koor gi tek nañu len ko ndax ñu wara wor lañu am deet wa wone lor du la téré wor hmm day dem kay ci état ba nga tollu hmm mu leer na ne bo woré do ko mëna agalé hmm ndax ko ne xamna ëmb dafa metti te dis deug la ta tang lool hmm légui nak yow ci sa bop da ngay dundu sa dom ci ci bir dafa wara dundu te limi dundu ci yow la koy wara jëlé deug la su féké ne yow bo woré mom ci bopam da cey loru hmm boba dañ lay tan lo nga ñaka wor hmm ba nga am dom hmm ba sa dom manam deugar lata koor gi di ñewat nga fay wër wo su fekkentene nak ne yow mi kat li mo mënu la téré wor wuy sayo won nga lor waye wër nga waw man nga ko boole ak mom boba ken du lo leblo da ngay wor woru yalla gi da ngay wor ala kulli halin lolu mom moy say atté ndax yalla mom teggul ken télé stateur yi ak radio auditeur auditrice wa facebook ñom ñep ñi ngi di ndokel ma sha Allah ané lepp luñ ci na mon dal aw yiwu la deug la yalla nañ ko ci am waye lepp lu ci rëcc ñi ngi koy jéggulu yalla waye diko jéggulu borom xam xam yi ma sha Allah di wax na seen mbokk la Mohamed Oumane xale bu ndaw la rek ay jang xam xam wessul ko wa akhiru da'wana alhamdulillah wassalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh o jerejef ya oustaz ñu ngi lay jajeufal bu baakha baax di rafetlu yow itam bu baakha baax li nga xamni jot nañu ko partager à 15h30 ak legui di jajeufal itam téléspectateur yu Willy TV ak ñi nga xamni ñu ngi doon sétane ci Facebook live bi waye itam ñu doon tewlu ci Willy FM 90.3 kaddu gi di baye ko fi ci diwan bu dépôt en face pharmacie dépôt jajeufal itam ñi jaroon ci 33 876 67 49 ñu togon di ñu deglu ak ñi sétane ak di ñu baye xel di jajeufal itam équipe technique bi ñu andal Adama Seydi ci technique bi Moussa Sar ak Mam Diara bu Sombaké Sane ñom itam ñu ngi leen di jajeufal bu baaxa baax seen émission geustu la won fi ci Weli FM ngeen andon tek soxna Amina Fall ak ya oustaz Pouman di jajeufal ñepp di jox ñepp dig dajé al khamis ci katanu yalla bu 15h30 joté japp 17h fi ci Weli FM 90.3 Facebook live ak Weli TV di leen ñaanal jamm di ko sakku ci yeen di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu suñu koor ak suñu jaamu yalla di fatali ki di Ahmed ka ñu ngi koy xaar di fi ci Weli FM ngir bu daal jël ci neexlam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يسعد فؤادي كلما
ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدم الذي للحق صار معلما للحق صار معلما يا سعد فؤاد يا سعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما للحق صار معلما.